جعل التقوى لباس الصالحين والصلاة والسلام على من أنقذنا كل الجهل والعفو والخسران سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا من وهبت لي خير الفيضان وجدت لي فضلا بشهر رمضان. li ma bëgg rek gën a jàpp Moustapha mooy na ñëpp àndandoo wax jërëjëf Borom Touba. dégg nga ma dara de. na ñëpp àndandoo wax jërëjëf Borom Touba. jërëjëf li Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. xam nga lu tax ma wax ko. kaddu gi boo ko waxee dañ koy ànd ak suñu borom. wala nag sama wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala sant na ko. shakkara li zul ardina wa sama inda xiyaarihi sukran rusima. borom asamaan juróom-ñaar ak suuf si yëpp suuf juróom-ñaar fii ba tax ta sare sant naa man Seex Ahmadou Bamba. cant gi ma sant nag daf maa sant daal di koy accordé cant gu accordé loolu la ma def. tey la lan laylatul xadri yàlla lu mu wax inna anzalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahri. yàlla nee na laylatul xadri moo gën junni weer. nii laylatul xadri yi gënee junni weer noonu la Cheikh Ahmadou Bamba kawe boo leen góor yàlla yi samay wax nag. Borom Tuubaa nee na ma ne laylatul xadri ni mu gënee junni weer noonu la Cheikh Ahmadou Bamba kawe boo leen góor yàlla yi. te fii ba àdduna tukki nag noonu lay demee. mun naa alayya bi difaa'i xadri wa kawna umri kalayaali xadri. waxaat ne makkin wa wasi'a wa muksi'an bi tawsi'atin kalayaali xadri ahyaana fa ahyaana. nee na yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yaatalal ma sama lépp tàggatal ma sama sax. man Seex Ahmadou Bamba sax ki may sax ci àdduna ahyaana fa ahyaana saa su ne rek nañ mel ni laylatul xadar. laylatul xadar ni muy gëne saa su ne man Seex Ahmadou Bamba noonu laay gëne. nee na nag ki ma def loolu mooy kan yàlla mi nga xam ne ku mu soob mu yëkkati la. Sëñ Tuubaa buy wax day jël cër bi nga xam ne daal méngoo suñu borom mooy ar-raafi'u yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati ku ko neex. Sëñ Tuubaa ne rafa'ani raafi'u fawqa al-kuramaa bi iftixaari bi mu ne lam tarima. yàlla moo ma jëkkati man teg ma ci mboolem kaw ñu tëdd lépp waaye ku xëree ma la. dégg nga Borom Tuubaa nee na weeru koor bi may gërëm xam nga ku ànd la weeru gàmmu dem ba suñu borom daal di may jaam boo xam ne ma nga ne léppam sant na ko. muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bàyyi suñu Saliou Mbacke Allah Saliou. radiya anni ya rabiul awwal wa ramadan inda zil arsi wali. weeru gàmmu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ gërëm na ma Cheikh Ahmadou Bamba moo ko weeru koor. ñun nag ñoo am li nga xam ne moom la suñu borom dogal ci ñun muy laylatul xadar ñu bëri bëggoon na ko waaye mënuñu ko am ñun la ko yàlla jëlee ndax lan. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ñun ñooy gën gi xeet. weer wi mooy gën ci weer yi. alquran mi ci wàcc inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin boobu nag inna anzalnaahu fii laylatil qadri fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim ba tey. yàlla ne wàcce na alquran ci weeru màgg waaye wàcce na alquran ca guddi gii tey mu jaar si kan rasulillahi moo ko mu gën ñëpp alayhi salaatu wa salaam. waaye li rasulillahi gën a ñëpp. mboolem fu mu sa nekk te defar yàlla dara nee na loolu la Cheikh Ahmadou Bamba gënee mboolem fu yàlla yi. laqad faaqa Bamba awliyaa zamaanihi kamaa faaqa kulla al-anbiyaa afdal al-bashar. loolu leer la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ni Moustapha gënee ci mboolem yonent yi
noonu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gën a ci nit ñi te nag sax nag zaka tafa muxtafa xataa ka annahu lam lan du boobu wata za saw baa def na sa jaar mooy ki nga xam ne bu lay laaj bu Moustapha mel xoolal Cheikh Ahmadou Bamba antal murabbi bi maa rabbal aalamiin bi xarfan bi xarfin fama fi jëri sa waaka guddi gi Seydina Moussa alayhi salaam moom la Moustapha alayhi salaam moo xam ne ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israaïl man waxuma sax yonent waaye topp ñal wi ñu bëgg sëñ Tuubaa gën a bëgg ñu gën a xam kan lay wax mu ne mooy yoonu jubbi li zaka siraatul mustaqiim ñu ne ko ba tey ki nga xam mooy la mu ne Muhammadul xayrul aniim wa alihi wa sallim Sëriñ Tuubaa nee na àdduna mënul ma dara àdduna mënul ko dara de ñu ne ko lu tax mu ne àdduna moo ma seedeel ne ku ne mënal naa ko dara waaye mënul ma dara shahidati dunya bi kawni salima min durriha fala azal salima nee na ci boppam àdduna moo ma ni man mënul ma dara bu tigga ci man Sëriñ Tuubaa nag ku mu féete kaw taxul nga yaasuus zaaka xubbul maa fi Kajoor wala fi Bawol mis doxul taqiyan naqiyan laa bi sarki mooy xubb bi nga xam ne amul ci Kajoor amul ci Bawol ku mel ni moom Sëriñ Tuubaa nee na in kalatil bulaxa fammal amdu tamdaxuhu fal ardu tamdaxuhu nadban wa sajara naar yëpp ni nee na ngir suuf si bu fekkonte ne ñi am balaaxa ba mën a yegg ci dégg li suuf si di wax xam nga suuf si lu ñuy wax sëñ Moustapha saa su ne mi ngi tàgg sëñ Touba di ko wax ne jërëjëf sëñ Touba ne radiya anni man raditu anhu wa xaalini sirriya xuz wasuluhu damay gërëm sama borom di ko sant ndekete boobu ñu may gërëm ne ma Ahmadou yow ma ci yow ak gërëm la waaye sama sekkere gi ni téel ma jox la man yàlla maa la jox sama sekkere moo tax sëñ Touba loo gis mu def du jëfi mi def sama sekkere gi ni téel waaye dañoo nee na yàlla bi bind àdduna dafa maa woo ma ñëw mu ne ma àddunaa ngi nii lii moo fi xew nii lay demee ay waxam na araaniya rahmaanu sirru dunya yaa aba asa yaa xalqatuna sunya nee na yàlla sax yamut rek man foofu de nee na ma kaay ma def kaay mu ne ma kaay ma déedéet kaay ma wax ak yow nii laa mel nii laay jëfe ay waxama maa ngi nii damay dégg jëwriñ wax ne ni mu koy expliqué naa jaariyal waaxidu bizaati wa fi wasfi wal fi'l bila muxaalifa déyante naa sama borom ci jëmmam déyante ak sama borom ci meloom déyante ak sama borom ci ni muy jëfee nii laa mel nii laa jëfee nii laa mel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na kenn yëkkatiwuma ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xëy ne moo feeñal Seydina Muhammad moo ma yëkkati rafaani man fii rabbil awwali abda rasulillahi ay rafaani man abda rasulillahi fii rabbil awwali ki feeñal Moustapha ci weeru gàmmu moom ma yëkkati yàlla bi may jariñ boole ma kenn nafaani llahu bi zaatillahi yàlla bi may jariñ boole ma kenn ci jëmmam bi tëdd ji rek la ma jariñ moo tax Cheikh Ibrahima Diop Machar moom mi nga xam ne moo dem bind leetar bind ko suñu borom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kuy tànn loo la suñu borom leetaru yàlla ñu bind lettre ci yàlla lettre am ay bor di ko dagaan ci rajo Moustapha ak ay saxaabam ñi nga xam ne mooy Ababacar Umar Ousmane Aliyun nga topp lettre bi te ki ko bindoon mi ngi fii toog bind ko yow nga demoon ci géej gi ñëw toog fii téye nga fii woo ko mu ñëw am ñu mu àndal te booba ab xaadir la woon mu ñëw mu tontu ko te moom lañ bindoon ci lettre ba Allah ya'adun qasamtuha bayna al-kiram la'alla an yaqduha awwalan alayka ya muhtar awwalan qismatan wa alayka ya siddiquna saniha wa alayka ya faruq salis khidmatan wa alayka ya umar taliha wa alayka ya abal hasan nur al-din la baqiha antum kiramun la yuzu bijakum sakin nawaqib faksana sakiha loolu mooy lan dama am ay bor yi nag yonent bi Seydina Muhammad laa ci yaakaar ak Ababacar Umar Ousmane Aliyun kenn ku ci nekk mosal nga téeméer muy juróomi téeméer Serigne Touba bi ñu gisee ci géej gi mu dégg ne am na ñu siyaar yi Serigne si Serigne Touba mu ànd ca te moom moo ci gën a nekk daw foofu laa jàngale bi mu ñëwee Serigne Touba bi indi ngi si gële mu jox ko Serigne Touba daal di génne juróom benn téeméer daal di jël benn téeméer bi teg ko benn ko ni ko benn ko
mu bekk mu ne ko téeméer bi Seydina Muhammad moo la ko jox téeméer bi Abubakar Saddiq moo la ko jox téeméer bi Seydina Omar moo la ko jox téeméer bi Seydina Ousmane moo la ko jox téeméer bi Seydina Ali moo la jox téeméer bi mu daal di suuf mu ne ko nag téeméer bi ci des nag man nga leen fi nekkal bi nga koy bind maa la dégg maa la ko jox te moom ko bindee ci taatu garab la ko suuf kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi Serigne Saliou Mbacké kooku amul noone barke borom Tuubaa amul noone afrodinil baqi fa sirtu farda yàlla ma ber yàlla moo ma ber la jaani mi ne woon baqi xadim allamahum bi annani abdul xadim yàlla ma ber di leen xamal ne kemal Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ma présenté nee na bi ma beree dafa ma di sodee teg ma fële Moustapha alayhi salaatu wasalaam ñëwaat mu ne razaani min al baraya samadu wa razaani minhum muhammadu mu ñaari ber nee na xam nga noonu Moustapha di buuxale woo baha rasulallahi kulla al anbiya alayhimu azka salaamay rabbiya bi xidmati asra sinina bil xidam xaalisatan li si wujudi wal xidam nee na Moustapha alayhi salaatu wasalaam day dajale Adama ba Isa daal ni kan moo am ku mel nii kan moo am ku mel nii nee na xam nga lu buuxale woo sama fukki at yi ma ko liggéeyee kon li duuf ci nag ñu xam ne woon ci jur yi te compréhension toujours ci situation la baax te fii day mel ne jiwriñ ji ku bëgg Serigne Touba gi nii Moustapha wallahi as gis nga li Cheikh Diop Mbaye wax ku ñu joxoon micro bi ñii même bu ñëwoon kenn ku ci nekk tey am nga ñu la soxla waaye daa am loo xam ne ku la mën a soxla am na koo xam bu la soxlaa ñëpp ñàkk ndax da koo bëgg di ko bëgg di ko saxoo ni mu mel ci ñun ak fi ñu fekk kenn du fekk lu fa rek waaye bëgg Sëñ Touba yombal xëy na li muy tax ak li muy mel Sëñ Touba ni ki ma bëgg moom